ay yéena nga ca Sénégal du légaliser góor jigéen enquête ne en tout cas Macky Sall fa mu tegoon tànkam démb fa la ko teg tey ndax nee na mukk ne du ci dal mbirub góor jigéen du jàbbaajo nga ci mim réew Walf Fadjri ne même bu dee pression yi mu ngi bàyyi ko fu ne jëm ci kawam njiitu réew Macky Sall ne mukk ne du ci dal ndax Sénégal kenn du fi jëfee mbirub góor jigéen laas ne njiitu réew Macky Sall ay kaddu démbam mooy ay kaddu tayam jëm ci mbirub góor jigéen yi ndaxte nee na kenn du ko jëfee ci Sénégal ndax sunu diine ak sunu aada nangu ko tey nangu ko ëllëg loolee tax ba mu ne société bu Sénégal du ko mës a nangu rax ci dolli sunuy loi da koy tere Vox Populi ne ginnaaw Barack Obama njiitu réew Macky Sall itam tànci na premier ministre bu Canada ndaxte nee na ko lépp lu jëm ci wàllub góor jigéen moom fii ci Sénégal duñ ko fi jëfee ndaxte loolu mënul nekk yëglekaay bi ne en tout cas ONG Jamra juuxu nañ fi ndaxte Mame Matar Gueye ak gaayam nee nañu kenn du fi légaliser góor jigéen ci Sénégal Le Soleil ne sunum réew di Sénégal noppeegul ngir jëfee góor jigéen fii ci réew mi waaye réewum Canada lay jàppal tànk ci lu jëm ci conseil de sécurité bu kuréelu mbootaay xeeti L'Observateur ne Olivier Brice Sylvain mi ñu doon toppee mbirum góor jigéen ca Dakar Sacré-Cœur démb la fanaan guddeem gu njëkk ca kasob Rëbës Libération ne waa ji ñu doon toppee te da doon siif xale yi ca Dakar Sacré-Cœur ak oustaz Mouhamed Abibou Gueye ca Wakaam ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ca kaso ba te démb ba ñuy dem Rëbës ñoo bokk benn woto bu leen yóbbu yéeglekaay bi ne oustaz Mouhamed Abibou Gueye Olivier Brice Sylvain ak Djidiack Diouf démb ca Rëbës la ñu fanaan la woon démb ca Fatick la Quotidien ci la xëy tey yéeglekaay bi ne ginnaaw faatu Lamine Koyta ca Fatick autopsie bi génn na waaye la mu xamle mooy waa ji di Lamine Koyta yàllaa ñëw mu ñàkk bakkanam maanaam ci kaw gàttal police gi njëy tudd yoonam nekku ci en tout cas ndaw dëkk bi ne loolee duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ndax jàpp nañu ne policiers yi seen bopp ñoo faat seen naataango bi di Lamine Koyta yéeglekaay bi ne boolemu ONG yi nekk foofee nag résultat yi nga xam ne moo tukkee ci autopsie bi lépp la ñu xotti tereet maanaam ci kaw gàttal ànduñ ci tey niki ëllëg ndaxte tey leenu gën a jokkor baaraamu tuuma waaye takku deru karange yi ci Fatick Le Soleil ne police nationale autopsie bi seetal na ko wecc ci lu jëm ci faatu Lamine Koyta ca Fatick mbiru Fallou Sène am lu ci yees laas ne déglu gi tàmbali nañ ko talaata ginu génn te lieutenant Sané la ñu jàpp ni moo faat Fallou Sène La Tribune ne réewum Sénégal ba tey ma nga ca loxoy tubaab gi maanaam colonisation daal dugg fi ndax SGBS CFAO Total Senac Auchan Canal Plus ak yeneen di jumtukaay yoo xam ne doomi français ko moom lépp a ngi jalaa ñoo ci réew mi réewum Sénégal ak jafe-jafe yi jànkonteel Mame Boye Diao ci Sud Quotidien ni lu jiy njaag ñooma ndax danoo lajj projet nomination maire bu Ndakaaru du dem ndax Mamadou Diop Decroix ak i gaayam andu ci tey niki ëllëg ndaxte nee nañu lu ni mel saabu anto ab recul démocratique la maanaam démocratie Sénégal moo deltu ginnaaw te loolee du ci andi tey niki ëllëg te lépp lu mu laaj danañ ko def ndaxte nee nañu bile luwaa daal mënees na koo méngaleeg loi parrainage bi nga xam ne dañu leen a jaay doole ba noppi samp ko ci Sénégal Le Témoin ne colonel Dièye dañ ko bloqué ci aéroport international Blaise Diagne ginnaaw tukki bu mu bëggoon a amal Les Échos ne colonel Abdourahmane Dièye amul bon de sortie rax ci doole ci contrôle judiciaire la nekk ñu bàkku jëm ci làmb ji staffu Boy Niang 2 càppaacoli juróom-ñeenti fukki millions la ñuy laaj ngir jàkkaarloog Balla Gaye 2 ne lu ko mooy duñu takk seenam ngemb ndax se seen doom ji di càppaacoli duñu ko bazarde mukk musiba dëgg moo am ca lycée Kër Maba Jaxu ca Nioro ndax ab professeur moo jël paaka jam ko élève am da ngay seet loolu rek sant gërëm ko Baba Ndiaye